asalaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllum ki nga xam ne dafa amee soxla su jàmp képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am soxla soo xam ni mënoo ko diis kenn mënoo ko wax kenn te moom nga war a dem lijjanti ji suba la wala ginnaaw suba na nga teewlu vidéo bi te jëfandikoo secret bi doon na loo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo bu ñu amee soxla bu jàmp lool ñu lijjanti ba sonn soxla wi teew a sotti képp koo xam ni jël na vidéo bi niñ ko expliquer mu teewlu ko ba noppi jëfandikoo ko noonu incha allahu rabbi suñu borom dana ko ci defal xéewal soxla si bu ko jigee rek dana sotti ak ku mu mënti doon nag moo xam liggéey la moo xam lu mu mënti doon rek na doonub soxla rek soo xam ne dalaa jaaxal wala soo xam ne dañ see dox ba sonn incha allahu rabbi bés boo jëfandikoo secret bi suñu borom dana dogal soxla soos xawma lan waaye moom loolu moom wéy nay doon sab soxla kon ñu àgg ci incha allah. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. salaamaaleykum YouTube ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen siyaar la di leen ñaanal di sàkku it ci yéen it ñaan di leen wax ni jërëjëf rek ndeysaan di leen wax ni feddal suñu mbégte ci yéen ak it seen mbaax ndeysaan moo tax lu waay di mën a ñaan rek na ñaan yàlla mel ni yéen ñi may dégg ndax seen xol ndeysaan seede yàlla seen xol a rafet ba noppi suñu borom dogal jàppante gi bëggante gi am suñu biir rek dafa jafe ndax jamono ji fu mu toll lu nekk ngay gis ci jamono ji ndeysaan dafa doon jamono ju doy waar dëgg la sax man moom duma suivre ay média yu kenn xamul yooyu waaye moom li ma mën a wax moom mooy ni ñu jàppantee nii yàlla na ko yàlla def mu doonu sutura ci ñun moom incha allahu rabbi lépp loo xam ne xam nañ ko rek ni lii war naa mën a jariñ nit incha allah bu ko suñ borom dogalee danañ ko génnee ñépp rek mën koo jot partager ko waaw ndaxte denc ko amul njëriñ ndax am na ñoo xam ne tey ndeysaan suñu borom day dogal dañuy amee ay jafe-jafe yoo xam ne dañuy dëkk ci jafe-jafe rek suñu borom day dogal dañuy ci bëgg génn ay jàmbaar lañ nag waaye suñu borom moo leen ni tegee jafe-jafe yooyu te suñu borom bu nekkee lépp rek loo xam ne ma ngi koy teg nit ki rek am na lum ci sabab bu nekkee saafara si am na nit ku ko xam rek wala nit ku am yaqin ni lii de bu ma ko joxee nit ki mu jëfandikoo ko jafe-jafeem yi dana dañ na ko génnee mu jox ko ndax suñu borom nam ko xamalee noonu la ko mënoon a xañ loolu jox ko kële waaw kon nañu ñaan yàlla di ko may xolu biir màndewu képp koo xam ne xam na ni lii daf koo dal wala lii ma ngi ci nekk mu jafe mu am loo xam ni moom am na yaqiinu lii mën na koo saafara si suñu borom la ko wakkiilu mu am yéenewu génnee ko yët ko nit ki kon yàlla nañu ko yàlla defal leen ko yët ñépp ñun moom lépp loo xam ne jàpp nañ ni lii de am nañ ci yaqiin ni nit ku ko jëfandikoo say aajo faju ndaxte tey ku mel ni Sëñ Tuubaa tey si moom laay misaal lépp loo xam ne ma ngi ko doon def ci jaami rek ngir ñëpp jariñu la ñun nag tey parce que boo bëggee nit ki dangay xool la nga xam ne moom nga ko mën a roy même bu nekkee yoon yi ba bokkut moom ni mu jaar ak na nga jaar bokkut sax mën nga ko roy ci lenn ci mbaaxam ak ci yéene nit ñi lu baax ñun nag ñu am yaqin ni lii de lu baax la képp koo xam ne jëfandikoo na ko rek suñu borom faj ay aajo kon yow mi nga xam ni dangay door a ñëw ci seen bi seenu xam-xam nga bëgg bokk ci njàngale bi ñu ngi lay wax na nga abonné ndax nga mën a jàpp ci seen bi mën a gën a développé te nga like vidéo bi partager ko laaj sa question ci commentaire yi incha allah bu suñ borom dogalee ñu féex danañ ci dugg ñu waxtaan ak yow bu weesoo loolu ñu ngi bëggati rek ci yéen tey nag dañ leen a indil mbir moo xam ni képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am soxla boo xam ne danga ko mënut a wax kenn wala mbir moo xam ne danga ko mënut a diis kenn wala mu jaaxal la lool mu doon mbir moo xam ne xamoon nooy def ba mu faju ñu ngi lay wax nga bàyyi vidéo bi xel bu baax nga teewlu ko lépp loo doon def na nga ko bàyyi teewlu vidéo bi ndax explication duñ ci delluwaat
képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci dara moo xam dafa war a lijjanti place bi wala ku la dig place la wala koo jëflanteeg la wala koo xam ne danga koo war a jox xaalis wala moom dalaa war a jox xaalis wala koo xam ne daf lay jaay marchandise wala yow danga koo war a jaay marchandise wala koo xam ne dangeen a war a daje fenn mu jox la liggéey wala mu tettal la ci nit mu taw a sotti moo xam da ngeen ni gisante gi di taw a sotti moo xam da leen gisante wala boo leen gisantee rek aajo ji faju wala nit koy wër ngeen taw a jokkalante wala mbir moo xam ne yaa ngi koy lijjanti suñu borom dogal ci mu jafe lool kantaa sax ki nga xam ne day lijjanti ay papier la bëgg suñu borom defal ko ci xéewal am na njaqin yaakaar bu baax ni bu jëfandikoo secret bi incha allahu rabbi suñu borom dina ko ci defal xéewal wàllum yooyu nag xam naa dinañ ci ñëw après indi leen ci mbir yu am solo mbir yu am njariñ pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem bitim réew uti fa seen wërsëg dem dàq fa seen wërsëg incha allah dinañ leen ci ñëwal tey luñ leen indil doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ te yomb a jëfandikoo nag dafa yomb a jëfandikoo teewlu rek la laaj bu ko defee kii ngay njëkk a wut mu di gura gi ngay wut gura gu weex lay doon waaw gura gu weex ngay wut juróom-ñaari gura yu weex ngay wut boo ci noppee nga wut suuf si ngay gis suufu salabayoon la dangay dem ci salabayoon mooy ñeenti koñ yoo xam ne dañoo jàkkaarloo ba noppi waxuma la koñ boo xam ne jàkkaarloo wuñ bii dafa dugg ni bee génnee côté bee loolu du salabayoon salabayoon mooy yoon yi nga xam ne suñ borom daa dogal nii la ko bindee waaw yoon yi day mel ni jàkkaarloo bii jëm ni waaw wala mu jëm ni lii mooy salabayoon kon erreur bu leen ko ci def nga ñëw ba ci salabayoon bi exemple nga tibb ci suuf si nga téye nga demaat ci beneen salabayoon nga tibbaat ci suuf si nga téye nga demaat ci beneen salabayoon nga tibbaat ci suuf si nga téye dangay ut suufu ñetti salabayoon yu bokkut moom ngay ut waaw boo noppee ci ut ñetti suufu salabayoon yu bokkuti nga daldi wut guro gu weex boo demee ci boutique yi ñu jaay la ko benn fukki dërëm wala benn juróom wala benn 100 francs boo ca noppee nga daldi wut ndab loo ko def ngir sàngatoo ko boo amee leket baax na boo amee bool baax na boo amee siwo baax na boo amee pot baax na nga wut leket nga jël suuf si nga def léegi def nga sa ñetti suufu salabayoon yu bokkul ba noppi léegi gura gi ngay ñëw gura gi danga koy xaaj ñett yi ñooy dem ci sàngat bi dégg nga waaye doo ko tëb rek dugal noonu nii ngay sottee ndox mi dangay ñaan ci gura gi li nga bëgg yépp yàlla kayit yi may lijjanti wala mbir mi ma bëgg a dox nii nangam ak nangam diw mi ma war a jox lii diw mi ma war a lebal bor kantaa sax ki nga bëgg a takk la diw mi ma bëgg a takk yàlla na nga ko yombal nangam ak nangam bu ma ci am yaakaar yu tas ñaan ko ni nga ko bëggee ba noppi waaw ñépp ko mën a jëfandikoo nag secret bi jullit ak chrétien boo ci noppee nga sotti ndox mi ci gura yi ba noppi sotti nga ndox mi ci gura yi ba noppi nga jël ñetti gura nga dugal gura yii ci des nga laxasaat ko ci këyitam nga boole ko sab ndox nga teg ko ci sa peggu lal ba suba boo amee pot foo ko def nag baax na bu la neexee mën nga jël kii bi nga def ko ci pot comme boo amul leket wala boo amul soo wala boo amul bool nga def ko ci pot nga teg ko ba suba balaa ngaa génn suba boo xëyee moo xam heure boo yeewu moo xam 10 heures moo xam 11 heures moo xam 4 heures du matin moo xam 8 heures du matin heure boo yeewu baax na boo yeewoo nga daal di jël sa ndox nga sangoo boo sangoo ba noppi tey jël nga ndox mi nga sangoo ndox mi ngay sangoo boo ci paree doo ko boolee gure yi de waaw gure yi dañ la wax ni ñu koy def fa nga war a jëblu soxla bi moo xam nii la war a dem da ngay jël benn gura bi nga tegee benn bi ci sa néeg nii beneen bi ñu def nii ñu jël lu mel ni triangle bu nekkee côté bii la sa soxla nekkee nga jël gura yi nga tegee ko nii ci sa néeg mu jublu côté bi sa soxla yi nekkee bu nekkee côté bii la nekkee nga tegee ko nii dégg nga boo ca noppee nga jël ñeent gura yi nga génne sarax ko nit
moo xam xale la moo xam mag la kooko sarax baax na nga sarax ko nit rek saraxe rek la ci wax nga saraxe ko boo ñëwee boo soxla bi noppee ba faju boo ñëwee gure yi nga suul ko sa buntu néeg boo amul buntu néeg foo ko mën a suul nga suul ko si buntu kër gi nga dëkk boo ko mënul suul foofu nga dem ba sori nga suul ko dégg nga waaye yi danga koy suul kenn waru koo lekk dégg nga waaw incha allahu rabbi soxla boobu dana faju ba noppi doo ci amati yaakaar ju tas xaw ma lan moom waaye soxla jooju suñu borom dana ko dogal te sottil ko tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllum képp koo xam ne amee soxla su ko jaaxal rek te di leen ñaane yàlla barkeel yombal mbirim di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am solo ñàngale yu am solo incha allah jërëjëf mucc ak mos